damay seetaan vidéo président Diomaye bi à Touba nii léegi nii dama ni am na ñoo xam te ni tey bu ñuy wéet di xaru way boobu nag tey lay soog am sens. am na ñoo xam ne bu ñuy wéet di xaru way boobu tey lay soog a am sens maa ngi vidéo bi ndeysaan mu def tànku neen ànd ak sëñ Bass di waaxu di dem fii sëñ bi nekk. maa ngi ko dégg muy wax siggiwul sax xool sëñ bi mi ngi sëgg di wax ndax yar bi saa bu génnee rek am ñoo xamante ni ndeysaan xam naa ni buñ mënoon a naan ay doom faatu dañ koy def. mais nag mu am misaal mu am solo moo xamante ni dama ko ci bàyyi xel mooy le 15 avril at bii ñu génn le 15 avril moment bii nii at bi ñu génn le 15 avril moom mi ngi doon Diomaye mi ngi doon pare président Diomaye mi ngi doon pare dem wuy ji dikk en 2023 le 15 avril 2023 président Diomaye mi ngi doon dem di wuy ji dikk maam ñu ngi ko jàpp le 14 je crois ci guddi le 15 lañ ko njëkk a déglu le 15 tey xalif général des Mourides di ko recevoir en tant que président de la République du Sénégal jàngat bu rëy maanaam le 15 avril 2023 mi ngi doon wuy ji dikk ñu ngi ko jàpp le 14 ci guddi at lañ ci topp at bis ni ki tey lañ ko jàppoon doon ko déglu dikk tey ji xalif général des Mourides di ko recevoir en tant que président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye donc maa yërëm say opposant man maa yërëm suñuy opposant non yërëm naa leen trop yàlla xam na ko dinañ chômé de ku ci amoon liggéey bu yow nga wuti dem liggéey ko ndax xam naa ni nar ngeen a sonn trop. nguur gi moom li ma ci gis Pastef mooy nekk opposant Pastef mooy nekk opposant Pastef man loolu laa gëm Pastef moo nar a nekk opposant Pastef mais ñeneen ñi pour ñu opposer ñu non du yomb ci ñoom c'est pas possible du yomb ci